Babou Faye Ndiombor Tafa ay ci Balla Gaye Bokaas mooy tous ànd ak ñoom suuri bu gaawal maa ngi seen tampon bu xees di seen maa ngi fan doomu ndey Batista xale yi Ocass yaa ngoog Balla Gaye Ocass Ocass Mboro mooy tous noonu Balla Gaye Ocass Balla Gaye Ocass écurie Ocass Mboro jërëma suuf dimanche passé la fi jógee moom suuf bu gaawaan ay Ocass yaa ngi noonu Modou Air Afrique le fils de Babou Faye
ndeysaan def Fils de Fass nee naa la borom Ngor nga noonu borom Ocass borom Diobène borom Ngane Sa Thiès Ocass kooku mooy Sa Thiès adversaire de Feugeul la waaw ñoom ay Sakho indi ndeysaan ñoom Baye Lat Seye ñoom Touba Ndiaye waaw ñoom Fils de Balla ñoom Boy Saloum ñoom Souri bu Gawane ñoom Bolle Mamadou Gamou waa Ocass yaa ngi noonu